toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. tey ñoo ngi fii ñaar tali ko ñu bagaar ngeen gis immeuble bi ngeen di gis suñu gannaaw muy immeuble bu yàgg, immeuble bu màgget, immeuble boo xam te yàgg na bañ ko tëjee si biir koñ bi boobu ba léegi autorités yi fi nekk réagiruñu population bi nag sonn nañ moo tax ñu wooñu pour ndax yee autorités yi sensibiliser leen si risque bi ñuy dund bu ñuy côtoyer boobu ba léegi donc ñu ci dalal ak sëñ bi mun nga ñëw représenter aussi s'il te plaît. waaw maa ngi tudd Mamadou Seck. maa ngi dëkk ci kër gi à côté. waaw alors Mamadou Seck ñu nekk ci nawet immeuble bi mu doon immeuble bu màgget naan ndox bu suur boobu ba léegi autorités yi réagir ñu immeuble bi kañ lañ ko tëj ak depuis lors lan ngeen def yéen nit yi. waaw immeuble bi ngeen gis nii. tëj nañ ko depuis 2 ans. te avant 2 ans nit ñi dañ fi doon dëkk sax dal bi di wàcc. il a fallu que ñu dem ci maire dem ci préfet dem sous préfet wax ak ñoom. taper sur la table pour ñëw ñu mën a am kus néew lii mais booba léegi bi ñu ko tëjee am na 2 ans ñi ngi continuer tamit dafa dem ñoom kenn du ne yëgu ko wax nañ ñoom ak ñëpp ak direction technique bi ak la mairie ak le sous-préfet dal bi mi ngi daanu li ngeen gis nii mooy dal bi léegi la daanu boobu mooy 3e dal boo xamante ne daanu na li nga gisee ni dañ fi teg ay briques pour sax bañ ay xale yi nekk fi ci kaw amatul poto amatul dara lu ko téye mi ngi daanu vraiment ñu nekk en danger ku leen woo duñu wuyu ñoom ñëpp amul kenn ku ci woowul. ñëpp Mamadou Seck ñu commencé si depuis ana ki moom immeuble bi déjà. ki moom immeuble bi ñun déjà xamuñu ko. parce que ki nga xamante ne moo ko jaay terrain bi moo ko jaay bâtiment bi moom ci moom la nii mooy suñu interlocuteur kooku dañ koy woo mu ne dina ko woo ba sànq ba démb. kon kooku ñëwu fii signalé wul xamu leen ko gisu leen ko. waaw ñun xamuñu sax borom kër gi kan la buñ ko romboon duñ ko mën a xam. waaw léegi autorités yi muy le maire d'abord. le maire dem nañ ci direction technique bi. dem nañ le maire moom ci boppam xam na bâtiment bi ba tey amuñu benn réaction amuñu ko. il paraît que sous-préfet bi sànq yónnee na fi également ndaw lan la leen andil. waaw sous-préfet bi mu fi ñëwee fekk ñu fi parce que nag ñun dañoo maar ci wax ak ay sous-préfet wax ak ñeneen parce que wax nag benn yoon la boo waxee 5 ans war nga mën a réagir te lii bu fi keneen gaañoon ñoom lañ fi nekk ñoom ñëpp yëg nañ ko waaw. mu mel ni immeuble bi 2 ans ngi ñu tëj ko. bépp boobu yéen lan ngeen am comme satisfaction si seen démarche yi ngeen di def yëpp ñu laaj kii tam bi mu am lu mu ci wax. pour bi gën a gàtt 0 satisfaction. depuis loolu ba léegi. zéro satisfaction. alors sëñ bi mun nga présenté wu. waaw asalaamaaleykum maa ngi tudd Khadim Seck maa ngi dëkk ci kër gi fii laa dëkk quoi ci kër bi waaw. ok si koñ bi ngeen am fii benn autorité muy Thiendella muy conseiller municipal moom. il paraît que moom il est informé nee na moom sax moo tëj immeuble bi fan ngeen toll ak moom. waaw moom fi ñu toll ak moom mooy bi ñu àndee def réaction yi def nañ ba tëj ko. mais affaire bi du tëj rek. parce que moom nee na autorité moom ci tëj ko la yam parce que moom tamit surtout dem na ci ñu mu war a dem. bi mu demee ci ñu war a dem defuñu benn réaction parce que immeuble bu toll nii boo ko tëjee 2 ans en tant que chef de quartier war nga def réaction def pression ci autorités yi pour ñu mën ko dindi. parce que lii ko gis xam ni danger public la ku xool balcon yaa ngi nii ku xool kër environ yi parce que léegi dal bi mi ngi nii bi muy daanu man la fi fekk ma ñu ak suñu njaboot. kon dal bi dafa daanuwaat tey quoi. bii mooy 3e fois dal bi daanu parce que bi mu daanu ñun ñëpp dañu daw génn parce que dañu yaakaaroon ni leneen la parce que dañu yaakaaroon ni balcon bi moo daanu wala dara gisoo briques yi dañ ko teg fii sax pour kenn bañ a jaar fii parce que lii ku ko xool xam ni danger public la danger la pour ñëpp comme amuñu pexe fu ñu mën a dem yuuxu rek lañ mën. yuuxu ci autorités yi def pression ci ñoom parce que bu ñu amoon fu ñu mën a dem fii duñ fi toog parce que lii danger la pour ñëpp gis nañ nii du kenn ku amul kenn ku ne yëgu ko ñëpp yëg nañ ko ñi ko war a yëg kuy autorité Grand Dakar yëg nga ko mais defuñu benn réaction léegi nag ñoom bu ñu deful réaction ñun lii rek lañ mën a woo journalistes yi def cri de cœur pour ñoom ñu mën a def pression ci ñoom. lan mooy doon sa message bi. sama message mooy dañ dul xaar ba affaire bi daanu suñu kaw wala daanu suñuy njaboot ñuy xaar ñu ñuy indil ay saaku ceeb wala ay diwlin wala ay suukar ñun xiifuñu on n'a pas besoin de suukar wala dara nañ ñëw dindi ko ñoom ñun bu jekkoon suñu compétence ba léegi dindi nañ ko soxlawuñu suukar soxlawuñu saabu soxlawuñu yëre ñoom nañ def li ñu war a def nañ ñëw dindi immeuble bi balaa moo daanu ci kaw nit ñi daanu ci kaw xale yi wala mu daanu suñu kaw njaboot. mais depuis boobu ba léegi amul continuité alors tey tout à l'heure donc il y a eu 48 heures de pluie. alors danoo toog jékki-jékki rek dégg dal bi daanu alors ñu daw génn alors c'est un cri de cœur sunu dernier recours mooy yéen presse bi pour que autorité mën a dégg sunu kaddu daal ñu dara nañ ñëw dëleel ñu bâtiment bi fii parce que sunu njaboot yëpp ñu ngi ci en danger
bu ñu xaar nag ba nit ba ñàkk bakkan ñu ñëw fi nag ak seen i caaku ceeb yooyu vraiment on en a pas besoin. le maire yéen ban lan la leen tontu ba mu yëgee situation bi. voilà tout de suite là je pense que jot nañ ko ñoom ku ci nee na moom wax na ak protection civile bon rendre na leen compte depuis boobu la ñoo ñu réagir donc ci biir koñ bi aussi on a un adjoint au maire donc en même temps chef de quartier et aussi on l'a alerté donc le préfet aussi il est au courant mais donc comme li ma la ko waxee rek pas de réaction donc bu ñu ñoo xaar nag ba mu nit dee fi ñu ñëw taxaw fii. donc yéen lenteur bi ngeen di déplorer quoi depuis 2 ans. justement la réaction des autorités ci boppam moo yéex loolu nañu bëgg ñu réagir très rapidement balaa ay bakkan di fi daanu nañu bàyyi ñun suñu autorité nañu bàyyi di xaar ba bakkan daanu ku nekk ñëw taxaw di indi ay saaku ceeb dina masawu soxlawuñu masawu balaa masawu di am nañu ñëw dindi li fi nekk lii nga xam ne menace la suñu côté suñu damet suñu njaboot yi nañ ñu dimbali ngir yàlla ak yonent bi jëlee ko fi voilà tout ce qu'on demande. jërëjëf voilà donc ñee ko déggandoo ah. immeuble bi nekk entre ñaari koñ ci gannaaw kër suuf a ko fa nekk côté bi kër suuf la gis ngeen tali bi donc ñuy ñaan autorité yi ñu ñaan le maire bi fi nekk Jean-Baptiste waa cadre de vie mais également la sous-préfecture ñu réagir ndax koñu Bagaar ku ko xam ne koñ bu xumb la bëri na ay xale donc bu ñu xaar ba incident am accident am ñuy réagir léegi dañ leen di bàyyi ak suñu reporter ñu yëg ci kaw wal leen carrément la situation. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.